te président yee an loolu dal ko ñi muy àndal ñëpp ku ci ne teg na ci heure ak ci temps def la mu egg yàlla moo ko man di wax ne nag yoon bi mu jël yàlla na ko yàlla eggale ci barke Seydina Muhammad Pikine la dugg si di xale bu ndaw juddoo Pikine yaroo Pikine màggee Pikine teggee Pikine ni li ma am dama koy dugal biir Pikine bi ñu jógee nag mu tànn nag ñi mu war a àndal ñi mu war a àndal mooy Xaalim Fall di coordinateur ba ku ko tax jëm nga fekk de di sama rek sama xarit mu mel ni moom jafe na
Responsable de la jeunesse masculine. Responsable de la jeunesse féminine et masculine, Maman Gueye. waaye it fan la ci koo xamante ne nii fekkaat nañ la fi muy département Keur Massar ak la tiers madame Aïdara. Madame Penda Ndiaye, coordonnatrice de Grand Dakar. Madame Assoupay Sandé, nommée coordonnatrice biscuiterie. Awada, nommée femme responsable de la commune de Grand Dakar. Monsieur Ablaye Longo, nommé responsable de la jeunesse masculine de Rufisque. Monsieur Babacar Del John, nommé chargé d'organisation départementale de Pikine. Madame Mariam Dia, coordonnatrice de la communication Parcelles Assainies. Monsieur Germaine, nommé responsable départemental chargé de la communication. Mambi Diop, qui n'est que moi, chargé de la communication de Pikine Ouest. Madame Koumegay, nommée responsable départemental de Pikine, chargé des personnes handicapées. On a aussi le responsable de la massification, qui n'est que El Hadj Ndongo Moussa. On a le responsable protocole, qui n'est que Nagawa, Nagabay. Nadimé, ok. Nagawa, attends pour moi. Nous avons aussi la sécurité nationale Moussaïgaï, organisation départementale, je l'avais dit, Babacar Dem, aide sécuritaire Papougué, pour lesquels nous compte la coordonnatrice de nationale. Donc, moi, l'équipe est composée pour le moment. Vous voyez, on a le meilleur. Yaya Anne. Je pouvais faire la présentation. Alsan Ndongo, le secrétaire général. Alsan Ndongo, tu vas faire on a Yaya Anne. Je pouvais bien faire des présentation du français. Ouais, du commentaire. Dans communicateur, nous on a Modou Samb, qui est le représentant des communicateurs de Jàmm ak Tawfekh. Merci beaucoup. Je suis d'accord. Et là, nous avons le chanteur de Jàmm ak Tawfekh qui n'est que Yves, le chanteur de Yves. Et là, nous avons Yaya Anne. Maintenant, nous sommes en train de faire tout ça. Ouais, dañoo dégg fekk na ay jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar bëgg lu baax xam lu baax di ko def ci làkk bi ñu ko mën a te noonu lay présenté Yaya Anne mi nga xam ne mu ngi judd 84 jàngee fii nga xam ne mooy Pikine nekk doomu Pikine fii la amee CFM Seydou Nourou Tall amee fi BFM CM Tidiane yi waaye amee bagam lycée Limamou Laye à F1. waaye président Gaynde Amadou Ba seet bi nga toog yaa ko jox sa bopp bi nga jàngat bu ne woo kii nga ko amee di kon département mu nekkoon étudiant boursier ñu ko def ay bourse de 2007 mu am DEA en 2009 avec une mention bien en physique chimie en physique et maths li nga xamante ne nii ku ci am sa doom nee naa la na ko jàngi ndax mooy métier yi fay suba ñu pare ci loolu mu am doctorat en 2012 fekk Cheikh Anta Diop nga xam ne kat coono du fa jaar en 2015 mu am brevet à l'ENA à l'épreuve de domaine concours la def ak i moromam am mu tabal ko bu professionnel mooy maanaam liggéey gannaaw ba muy jàng jël nañ ko fi nga xamante ne mooy université Cheikh Anta Diop mu nekk chargé d'enseignant en mathématiques, analyse numérique, mécanique générale et en même temps enseignant dans les secondaires comme en tant que professeur mathématiques au lycée Pikine et Parcelles. Ku ngeen di may wax da ngay dem laaj dafa war a
li nga xamante ne nii kenn ko jox yëpp waaye nag ñu affecté ko fee mu nekk chef d'unité de gestion au compte de Ngor Almadies Ouakam Mermoz Mamel et Yoff. En 2018 ñu nommé ko vérificateur wala contrôleur des impôts et domaines waaye au centre des moyennes entreprises bi nga xam ne dafa fekk ci yëf yi nekk de 100 millions ak 500 millions waaye ginnaaw 8 mois moom Yaya Anne mi toog wane fa xarañte jàmbaar vigueur constance détermination ak engagement yéegal ko 500 millions ak 2 milliards. kon si baax day am jaar boo jàngee nga wane ko. waaye ci diggante bi. déglu leen rek. dafa am loo xamante ne nii nee naa la boo yëngatoo. pareegul de. li nga xamante ne nii moo tax ku nekk bëgg a dugg Sénégal. moo tax li nga xamante ne nii. ku ne. nekk Sénégal yi bëgg fay dëkk loolu mooy le pétrole de gaz. waaye nag bi ñu ko jëlee dañu ko faa jël comme administrateur mixte. administration mixte il sera missionnaire en tant que premier expert de vie. mu nekk chef de pilotage de contrôle fiscal. Tout ce qui est fiscal est géré par ce monsieur Yaya Anne. loolu CV wu Yaya Anne ci ñi nga xamante ne nii xamuñu ko waaye ci ñi nga xamante ne nii xamuñu fu mu jógee di jàpp ndax Pikine la dëkk kii doomu Pikine la est la dëkk waaye tey bi daf ma fekk ci suñu bés ñun jigéen ñi pour les coordonnatrices nationales woote ko ñu déggee ak ci bu baax ñu àndee toog ak suñu coordonnatrice département muy yor muy maman Gueye mu leen toog waaye dama ñëw fekk ci biir moom fekk na suñu bés mooy jigéen ñi le 8 mars ku xam dëgg xam ne du fekk c'est la journée internationale des droits de la femme suñu ak ak suñu yeneen ak suñu yeneen ñi ñuy laaj boobaa léegi ñi ñuy sàkk boobaa léegi ndax dëgg la nag yéegal nga 100 millions ba 2 milliards waaye ñun jigéen ñi fii kenn koo fi gis à travers cette belle unité mën naa citer Maman Koumba Ndiaye chargée des handicaps de Pikine moom ñi nga xamante ne nii ñu bëri fii formé na leen jigéen ñu bëri formé na leen monsieur Yaya Anne buñ la gisee dégg la suñu kàddu wala dégg la suñu bopp ñun ndaw ñi ñun jeunesse bi ñun jigéen ñi nga la waay dimbali ñu dina gis ñoom nañ la ko mëtee nañ la ci fekk si nañ la ci jàppale ndax tey dañ ko si seet ba su ak yeneen fi la dañoo bëgg ko ko jox gis nañ nag ne nga ñu taxawoon on a des coordonnatrices on a des coordonnatrices départementales on a une équipe boo xamante ne su ma neex xam ne jigéen ñi ceeb waaye ñun ñoo ngi lay ñaan ñun en tant que les chefs du département ñun dañuy gis suñu bopp ñun dañuy gis suñu bopp on est des conscients de nos actes mais kenn moomu ñu kenn duñu yóbbu ci ñu nga xam ne ñu gisul woon li ngay def mu doy ñu àndee comme nag ñu xam ne ki nga xam ne moom nga bëgg ko gañ réew mi muy le président Amadou Ba dama ne la wax yi di bari bari président Amadou Ba moo ne Yaya Anne moo ma neex waaye fekk na ne ñun Yaya Anne moo ñu neex dama ne président Amadou Ba Yaya Anne moo ma neex waaye fekk na ne ñun Yaya Anne moo ñu neex dañuy àndee moom liggéey bi door ñu daanu fal ko au premier tour d'ici les élections de 2024. Merci beaucoup. nangu ma micro waaye dañoo ànd ba ñuy xale soo wootee mouvement bu toy nii kay di président Macky Sall bi toog mu Yaya Anne sa président kay ne Amadou Ba maa ngi ñëw toog ndax mbir moo gis dafa am fu mu jógee mbir moo gis dafa am fu garab te kaw la suuf lay meññeente ci kaw c'est que le président Macky Sall moom mi jël Amadou Ba tegal ñu ko fi mu jëlaat Yaya tegal ko département Pikine muy liggéey président Macky Sall di liggéey président Amadou Ba élection yi ñu jëm nag tubaarkalla macha Allah yal na la yàlla jox ndoom nga joxal ko Amadou Ba ñu ànd see góor su baax si tubaarkalla macha Allah après géej
kii toog il faut dynamique xale bi teel a engagé xale bi bëgg boppam xale bi teel a am xale bi bokkoon mouvement des femmes fii ci département bi yàgg liggéeyal nag cànganam ba mu doon càmminam mu ko ragal di ko wax dafa doon fi rek xañu mu set avant moom yow moo fi taxaw ne macha allah mu di ko liggéey loo xam ne xaaru xaalis jeex sama kanam miti bu ne miti nañ ko département Pikine kon tey fii la yàlla tudd doomal tànk bi bi nga essayé juumoo seet bi nga toog yàlla la ko jox kenn ku nekk ci turam ak ci santam mais ne damay jël nuyoo bi yëpp daal di ko teg ci loxo coordinatrice Paulette Diédhiou vraiment di la féliciter parce que bis macha allah wante bu ñu nuyoo Paulette ba pare maa ngi nuyu monsieur Yaya Anne borom jàmm ak tawféex di kontaan ci mouvement bi parce que tamit ñun lii rek lañ soxla woon Pikine di nuyu Mame Lay Meng kooku suñu papa la suñu nijaay la suñu lépp la di nuyu aussi Khadim Fall coordinateur national vraiment di leen wax ni kontaan nañ ci jotaayu tay bi di nuyu sama yaay Awa Ba di nuyu Aïssatou di nuyu ñi fi nekk ñëpp bàyyuma kenn di nuyu aussi ki nga xam ne moom moo di secrétaire général Alsane Ndongo ñu ngi koy nuyu di rafetlu bu baax a baax di nuyu aussi sama mbokk yi fi nekk ñëpp xam naa su ma limee damay juum wala duma matal wante di nuyu jeunesse bi di nuyu département bi maa ngi leen ñëpp bàyyuma kenn waaw di leen jaajëfal nag di leen wax ni tey kon ni ko Mame Binta waxee rek amaana bu waxoon sax jarul ñuy wax ndax dañu ne tey ak at yelleefu jigéen la ñuy yor la ñuy kaas fii ñu toog ak at yelleefu jigéen moo ñu fi indi jox cër màggal at sargal jigéen moo ñu fi indi tey kon gàcce mbaa ngaa la tàccu leen seen bopp yéen jigéen ñi bis bi tey yéen a ko moom léegi nag ñëw nañ fi ànd ak suñu président Yaya Anne macha allah parce que dama ne produit day neex a jaay kii jaay frotté du ne kaay leen ma jaay leen frotté wante raay leen mu sedd la leen di jaay kii mooy Yaya Anne dangay raay rek mu sedd dañu ne nag marchandise mooy jaay boppam yow miy jaay jarul ngay wax ju bëri li ngay jaay ku ko xam ku ko gis da koy jënd Yaya produit bu neex a jaay la ñun jeunes yi nekk ci département Pikine dëkk Pikine Ouest lenn taxu ñoo jóg dañoo yàgg ut ku ñu maaseel pour liggéey at moom amuñu ko mais Mame Lay daf ñu won Yaya mu nekk ndaw kon ñun nekk jeune boo xam ne pare na dëkk Pikine yaroo Pikine màggee Pikine dëkk ci famille bu simple mu ñëw ut suñu nag bu ñu ut suñu sax dañu koy uti parce que xam nañu ne ñàkk liggéey at moom wóorul léegi nag lenn rek laa leen di ñaan mooy dañu jëm ci élection présidentielle demuñu ci lu ndaw dañu dem ci lu mag te fa ñu jëm dañoo bëgg ndam ndax ñun ante nañu defet olof nag day ne mën a wóorul yow laa gën a wóor ñun ñoo ne Yaya ànda jug leen ngeen ànd ak Yaya Anne ñu liggéey loolu rek laa bëgg coow li yëpp du lii yuuxu bi neex na tàccu bi neex na mais dama bëgg la 24 ñun ñëpp ñu àndandoo ànd ak Yaya Anne jubali pale ci ndam li ñu koy may nag lenn kase la lenn kase moo ñu may loolu mooy nañu dëbb commune bi ba mu mokk Pikine Ouest lañ dëkk 23 quartiers yi fi nekk nañ def porte à porte nañu dugg kër ak kër nañu préparer suñu ay thé débat nañu sensibiliser jeunes yi nañu waxtaan ak mag ñi ñu bëggee ñu amul weeru koor lañ nekk lenn lañu gëm mooy ndam te gay ne dëgg balaay ñami dugg ci àll bi day xiif ku mu janoon lekk la tey ay doomu gay ne ngeen nañu dëpp quartier bi nañu dëpp Pikine Ouest suñu paree nag daal di dugg ci département bi Yaya du ànd ku ragal de su ngeen ragalee bu leen ànd ak man dem leen toog man xaw ma kuy ragal ñëw leen ñu liggéey ñëw leen ñu ànd ak Yaya ndax Yaya Amadou da koo wóolu Amadou Ba Macky Sall dafa liggéey réew mi mu neex mu naqari da koo liggéey fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu indi tey foofu la ñu Amadou di yóbbu suba ñëw leen ñu liggéey réew mi kàddu yi nag du gudd donc parce que amatuñu 21 jours boo xam ne dañu koy campagne 12 jours la ñu am jeex na man lii laa gëm man duma ànd ak jeune bu yorul carte d'identité man duma ànd ak ku yorul carte d'identité man ku may àndal da ngay yor sa carte électeur ñëw ànd ñu fa te ndam la ñu gëm.
bismillahi rahmaani rahim may sant mbooloo bi bu baax a baax ci seen présence ndax boo wootee mën nga louer ay chaise mën nga louer ay bâche mais nit ñi mënoo leen a louer macha allah kontaan naa ci seen présence di nuyu ñëpp nag di jiital ci nuyoo bi sama président sama xarit sama leader sama valeureux leader président Yaya Anne tàccu leen na ko président Yaya Anne ñu koy njukkal ma koy delloo njukkal tey ma koy delloo njukkal bu baax a baax ci bis bi balaa may ñëwaat ci moom ma nuyu sunu coordonnateur national monsieur Khadim Fall di jàmbaaru président Yaya Anne di nuyu sunu secrétaire général macha allah mi nga xamante ne tey liw bi ngelaw li moom mooy ngelaw li moo tax ma xam président Yaya Anne muy Alassane Ndongo di ci teg nag sunu secrétaire sunu responsable des jeunes filles et des garçons muy sama sœur maman ma koy nuyu bu baax a baax ma ciy teg sunu coordonnateur départemental muy Mamlay Mbeng sama frère su ma jógee ci moom may nuyu sunu frère monsieur Ñaaki Mbeng moom tamit muy jàmbaaru président Yaya Anne di nuyu Mame Cheikh di nuyu Ndiaga di nuyu Moussa yéen ñëpp ku lim desal di nuyu communicateur traditionnel yi di nuyu ma sœur Astou mi nga xamante ne moom tamit ci responsable yi la bokk di nuyu waa Grand Dakar di nuyu ñëpp wax dëgg yàlla balaa ma di nuyu sunu gan yi fi egg si léegi muy sunu madame le maire di sama tante di sama cousine yaay macha allah di la Lion de Modou Gueye ñu koy nuyu di nuyu délégation bi mu àndal yëpp di kontaan nag bu baax a baax ci bis bi tey ndax comme ni ko sama sœur waxee sànq maman journée bi dafa doon journée bu am importance ci ñun jigéen ñi ndax dafay marqué li nga xamante ne nii moom la ñuy tuddee journée mondiale des droits de la femme muy journée bi nga xamante ne ci la ñu delloo ak yelleef jigéen ñi ci àdduna bi yëpp ñu bëri dañuy yaakaar ne Sénégal rek moo ko moom mais àdduna bi yëpp la ñu ci remercier nag di ci delloo njukkal sunu président Yaya Anne di ko njukkal bu baax a baax njukkal bu am commencement mais amul fu mu yem ndaxte président Yaya Anne tey mënoon naa ne maa ngi doog a door damay bàyyi ba déwén ma doog a dajale samay jigéen saafonte ak ñoom jege leen xamante ak gën a xamante ak ñoom mais président Yaya defu ko lu mu gàtt mi ngi woon temps yëpp ci ay voyage ak yëpp mais dafa ne sama ay jigéen dinaa bu dee ay heure sax dinaa ko saafonte ak ñoom bu dee ay heure dinaa toog jàkkaarloo ak ñoom ñu wax ma lu ñu bëgg ñu wax ma seeni mbëbët ma feeteendoo ak ñoom journée bi tey yëkkati ay millions yu bare teg ko ci sama loxo ne ma jigéen ñi solal leen woo leen ñëw leen ci saal ngeen dajaloo fi yéen ñëpp ma gën a xamanteeg ñoom gën a saafonteeg ñoom ndax président Yaya am na ñoo xam ne mësuñu ko woon a gis may bi remercier bu baax macha allah ma leen di wax ne nag macha allah macha allah am na solo may remercier bu baax may dellu ci président Yaya Anne ndaxte lëg bu lekkee alom na ko gërëmee cooy ñun bu ñu taxawee fii tey wax ci jigéen ñi te gërëmuñu président Yaya Anne ci taxaw bi mu ñuy taxaw yëpp kon duñu gor ndax président Yaya Anne man mën naa ne man mi mu ma def responsable national des femmes du mouvement jàmm ak tawféex tàyyiwul benn yoon ci jigéen ñi sonnul benn yoon ci jigéen ñi musoo koo wax soxla jigéen ñi rek ba mu jàmbat wala mu ne ux wala muy mbëkk miir yi musuñu koo wax soxla muy mbëkk miir yi de macha allah te tey li ñu am ci président Yaya Anne dafa jafe
ñun dañ koo soxla woon muy responsable bu accessible muy responsable bu jege ay nitam di responsable boo xamante ne tëjalul kenn buntu bureau à chaque fois ku ko woo ne ko maa ngi ñëw ak ku ko woo ne ko maa ngi ñëw yëpp da lay accueillir. ñun nag Pikine gii ñu dëkk moom muy doomu Pikine nekkat balaa may jéggaani di dem di def ji leneen damay ku jéggaani sa dëkk tëggul mu ne nag man damay doomu Pikine damay bay ci samay weewu tànk te loolooy dëgg ndaxte ku juddoo ku yaroo Pikine màggee Pikine defee Pikine lu ne nga toog tey ba war a mën a dugg ci politique ne danga koy defee Pikine gi la bi la jox lépp war naa mën a nekk nag te président Yaya Anne fi nga teg sa loxo foofu la may wax ne nag président Yaya Anne waxuma la neex a jàppale gi mu neex a jàppale waaye dafa neex a liggéeyal nee naa ko moom macha allah yàlla def na ci moom loo xamante ne ay programme am wala ay mbiram loo teg rek mu dem yàlla da cee teg loxo macha allah te xam ngeen loolu yëpp lu ko waral macha allah xol bu rafet ndax président Yaya xolam rafet na am na une oreille attentive il a la tête sur les épaules macha allah nekk ni une personne cultivée nekk intellectuelle mënoon naa bancarisé wu comme ni ma koy waxee tout le temps ci biir bureau ne man am naa sama salaire am naa samay maccaat ak yeneen samay méchoui biir kër doy na ma sama sombi biir kër doy na ma damay toog mais deful loolu président Yaya dafa jug pour jàppale waa Sénégal président Yaya dafa jug jàppale waa Pikine loo wax mu ne man jeunes yi ak femmes yi ma am ci lu ma leer ndax Paulette Diédhiou du waxantu à chaque fois mu jox ma ay enveloppe ma dem ci groupement yi fii am na groupement yu bari yoo xam ne dem naa seeti leen président Yaya Anne yëkkati dooleem def si jàppale leen ci seeni formation jàppale leen ci seeni activité jàppale leen ci lépp li nga xamante ne mi ngi seen ay activité génératrice de revenu mu dugal ci loxoom kon boog tey jigéen ñi nga xam ne tey jii ñëpp bu fekkente ne am na fi kenn ci salle bi koo xamante ne mi ngi doon hésiter pour jàppale président Yaya Anne na xelam dal ndax kii mooy sunu càmmiñ kii mooy sunu càmmiñ moo ñu bëgg moo ñu yëg moo ñu fonk moo ñu faale ndaxte yow Fama am na lu bari loo xam ne mën nga koo seede Pikine gii li ma waxoon keroog waa Rocky TV bi ñu ñëwee ma ne leen man liggéeyalaguma président Yaya Anne loolu dëgg la defalaguma ko fi dara ndaxte responsabilité bu mu yëkkati teg ko ci en ma modeste personne loolu bu ma dee futteeku di ko liggéeyal ba fajar ma dem tëddi dinaa ko def ndaxte ñun bëgguñu defet te musuñoo dox ci luy def defet gis nga Pikine gii ku fi am defet danga ñoo bàyyi ginnaaw Pikine gii ñu ragal defet dañoo ragal defet duñu àndal leader bu amul jaaj dañoo ragal defet duñu àndal leader bu amul jaaj dañoo ragal defet te ku ñu bàyyi nag yëpp waaw ngay xool ci nag ñu bàyyi de dangay dellu gannaaw macha allah kontaan naa ci yéen li may eggalee rek mooy président Yaya Anne ñuy sàkku ci yow à travers jigéen ñii ñëpp nga xamante ne def nañu réunion la semaine passée doon préparer lii yónnee nga ma ci jigéen ñu groupement yu bari aussi pour jàppale leen mais tout le temps seeni doléance tey il faut que ñu wax ko jigéen ñi nee nañ bëgg nañ ku leen renforcer ci seeni ay liggéey seen formation yi ñuy def jigéen ñi nee nañ bëgg neen ku leen renforcer ci seeni formation jigéen ñi nee nañ bëgg nañ ay outils de travail ndaxte formation yi ñuy def lu ci mel ni savonnerie bi ak madaar bi ñuy defar dafay laaj des fois ay batteuses ak ay matériels yoo xamante ne jigéen ñi moom la ñuy soxla ñu lay ñaan président Yaya Anne fa nga daan jaar ak jigéen ñi muy jàppale leen ci seeni soxla nga taxawaat ci jàppale leen
ci seeni activité génératrice de revenu ndaxte jigéen ñi sonn nañ président te yow loolu xam nga ko bu baax moo tax doo juñu tey kër yi daanaka 60% ñoo ko yor ci kër yi ñu ci bëri du ma ne ñëpp ndaxte bu leen seen borom kër yi joxee dépense dinañ ko loo ñeenti téeméer buñ ci teg wala juróomi téeméer xale yi des fois ñoom ñooy inscrire ñooy joxe goûter ñooy joxe petit déj et tout leneen ak leneen kon boo jigéen yéen ay jàmbaar ngeen yéen ñu jar a jàppale ngeen ñu jar a màggal ngeen ñu jar a teg loxo ngeen rawatina nag yéen jigéenu jàmm ak tawféex président jigéen ñi soxla nañu financement pour que seeni activité ñu mën ko dérouler normalement ndaxte ñu bëri dañuy bëgg def seeni activité mais financement la ñuy manqué te wax dëgg yàlla tey jii jigéen ñi yaakaar nañ ci yow macha allah ginnaaw yàlla yaakaar nañ ci yow bëgg nga dooleel leen nga taxawu leen ci seeni activité génératrice de revenu ndax jigéen ñi wax dëgg yàlla ku ci nekk def lépp sax yàlla sunu borom rek moo ko mën mais nag bëgg nañ ci ñi nga mën a jàppale ba ñu am seen autonomie financière continuer di jàppale njaboot gi nga taxaw si bu baax a baax a baax loolu dañ koy soxla di leen waxaat ni leen échéance yaa ngi nii ñu jàkkaar lool waaye yéen ku ngeen àndal Amadou Ba ku ngeen àndal mu jox suñu carte yi waaw koy jox suñu carte yi may wax ne nag sunu président Macky Sall dafa am lu mu fi liggéey lu ne fàng kenn du ko jeex te ku gis nen a ngi président Macky Sall def na fi loo xamante ne tey buñ ko bàyyi mu nax saay ci ay yeneeni loxo bu boobaa suñu ñàkk fayda la di ndax ñu am président boo xamante ne dañoo jëlee ci A yóbbu ñu ci Z ñu bëgg ñu war a mën a toog ba mu tàbbee si yeneen loxo wax dëgg yàlla loolu buñ ko nangu nañ leen am fulay votel sunu candidat Amadou Ba topp ci sunu ginnaaw président Yaya Anne votel sunu candidat Amadou Ba te loolu li ñu ko mën a may mooy ku ci nekk na sensibiliser ki nga dendal nañu daan def yéen waa Pikine Ouest comme ni ma waxoon sànq bay ci sa weewu tànk te tey jii président Yaya Anne amuñu lenn luñ koy war a mën a fayee lu dul Pikine Ouest bii nga xam ne mooy basam ñu remporté ko largement nag te loolu tamit li ñu koy may mooy tëdd jeex na nelaw jeex na toog jeex na gaa nag waa réseau national des femmes macha allah ñu ngi taxaw toujours di dugg ci kër yi di waxtaan ak ñëpp mais gis nga base dafa doon lu une chose importante ci un leader. ni ma leen ko waxee mooy ñu jug waxtaan ak nit ñi comme ni ñu ko daan defee base u leader dafa am importance te tey ji président Yaya Anne taxaw bi mu ñu yàgg a taxaw am mbëbëtu continuer taxaw bi mu ñuy taxaw ñu am ci moom loo xamante ne mosuñu koo am ci leader ñu yàgg ànd ak leader bu nekk di sonn te gisuñu ci suñu bopp te teguñu place dañuy ñaan nag tey jii lenn lañ ko mën a fayee président Yaya Anne muy ñu gañee ko basam Pikine Ouest loolu nañ ci taxaw nañu jaral lu ne nañu jaral suñu bakkan ndaxte xam naa ne yéen ñi ñëpp bëggoo leen defet te man mii di la Lion de la banlieue bëgguma defet ma leen di wax nag loolu kese moom ngeen mën a def pour seddal xolu président Yaya Anne liggéey ci base bi gañe ko téye ko bu leen marginaliser kenn ka ngeen gis mu toog di 15 ngeen koy romb dem leen wax ak moom bu leen xeeb kenn benn carte benn voix bu nekk day compter bu leen bàyyi 15 man bu leen bàyyi soudeur bu leen bàyyi kenn
képp koo leen xam ne fii war ngeen a dugg ci moom waxtaan ak moom waxtaanee la moom dëgg la wallaahi dëgg la dëgg la gis nga loolu Fama dafa bokk ci fooru politicien warula marginaliser kenn dafa war a boot jël ñëpp boot leen parce que yaa war a mën a daje ku ne politicien da ngay njabootee ku ne yaa war a mën a njabootee ku ne bul marginaliser kenn kon boog loolu laa amoon ci lu ma leen dooleel taxaw leen président Yaya Anne Pikine Ouest taxaw leen président Yaya Anne Pikine Ouest ndax mu élire sunu candidat Amadou Ba loolu la ñu bëgg te loolu la ñu ñaan may nuyu nag sama yaay ndax feccu liir bu neexee yaa jaa jàpp ci mbagg ya sama yaay Awa Sow di remercier sama yaay Khady Sow macha allah sama yaay sama xarit ndax famille boo gis xaritoo da cee am sama yaay jur ma la am ci man waaye Khady Sow mii moo ma boot moo ma roganti moo ma tokkanti moo ma tekk ba ma egsi fii ma koy remercier may remercier madame le maire macha allah Ndeye Niang mi nga xam ne kii sama deret la di sama cousine yaay di jàmbaaru sama frère Modou Gueye di remercier waat bu baax président waa di remercier waat DG Mamadou Gueye ndaxte ba ma koy xam yàgg na lool mu yàgg séq ak man teraanga musul bëgg fu sama bët xonkee musul bëgg dara lu ma naqari musul tànkam lu samay soxla il est une des rares personnes bi may wax sama soxla ci àdduna ndax dama koo ñeme mu nekk nit ku baax nit ku koo xamante ne taxaw na tey Djibril Thiaroye Kaw kon boog bu fi ay nitam nekkee tey war nañ koo sargal war nañ koo màggal moom tamit di ko gërëm ci taxaw bi muy taxaw jigéen ñi ñu boo demee nuyu ñu président Modou Gueye nekk ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax gis nañ taxawaayam di doomu ndeyam président Yaya Anne mi ngi def leen ko ni ko yàlla def mu noppaleen su ngeen ko deful ni ko yàlla def mu jaaxaleen lay la laaw bu jëf ji bare yow la ku mel ni moom jafe na jambaaray des na waar doom ni pour day ñeme jam yéen ko wax ana ñu ko wax am may ki ko wax bilaay yéen ndaw ñi Amadou Ba seen avenir mooy li ko ñor moo ko tere nelaw guddi yéen ko wax ana ñu ko wax jóg leen taxaw ma gis ko doon laaj waa jàngee yéen ko doon laaj waa jàngi Amadou Ba waaw day ko doon laaj waa jàngee yéen ko doon laaj waa jàngi Amadou Ba moom jom moo mën a fay bor moo ngi xale ba na ko jëkkale bañ jëkkale Amadou ana ñu ko wax yéen ko wax ana ñu ko wax am may ki ko wax Amadou ana ñu ko wax yéen ko wax ana ñu ko wax am may ki ko wax Amadou mu doy ana ñu doon laaj waa jàngi nii Amadou Ba ana ñu doon laaj jàmbaar gi Amadou Ba liggéey ci lu réew képp ku ko def ñu war laa gërëm ki ngay way auzu billahi mina sheytaani rajim maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag ku nekk ci turam ak santam ndax tey seen bis la yéen a ma invité dama ñëw rek accompagner leen ndax Sénégal àdduna sax laay wax bu dul woon jigéen ñi dara du dox ndax bépp góor boo gis bu am jom boo ko laajee lan mooy sa mbëbët dalay naan dama bëgg a dimbali sama yaay donc góor boo gis muy dem rek bëggal jigéen na ko tax a jóg mais loolu nag yéen loo leen mérité la ndax
yéen a ngi ci waañ yi yéen a ngi ci marché yi yéen a ngi ci kër yi léegi yéen a ngi ci entreprise yi te yéen a ngi ci dëkk bi fépp macha allah ba boo ñëwee ci politique bi ci ngay gën a xamee lan la jigéen ñi rawee góor ñi ndax yéen ñu ëpp organisation fuuf groupement d'hommes kenn mësu ko dégg te groupement de femmes quartier boo dem di nga ko fa gis ngeen di dimbali seen bopp bu alaaji defee benn ngeen def benn ne alaaji def na ñaar donc loolu yàlla moo leen ko jagleel moo tax bi ñu démarré mouvement bi suñu mbëbët daf ci bokk couche bu gën a vulnérable ci àdduna sax wala ci Sénégal rawatina Pikine bi ñu nekk jigéen ñi la te loolu war nañu bay suñu tànk tubéy ba mu jeex fi ndax yéen suñu lépp te lépp lu ñuy def ci yéen lañu ko war a commencer donc dama leen di nuyu yéen ñëpp di leen tatagal ci seen bis bi di wax ni li ñëpp wax mooy dëgg tey 8 mars bisu sargal jigéen ñi la waaye surtout nag bisu wax seeni àq ak seeni yelleef seen àq ak seen yelleef nag bi ci jiitu mooy àq ak yelleefu dund ci kaw suuf loolu nag li koy maye mooy du yoon jigéen di jur génn àdduna ndax nit kuy indi nit ci kaw àdduna kooku warul dem àdduna bàyyi ko fi loolu nag loolu la président Macky Sall comprendre ba bi mu indee li ñuy wax CMU mu indi plan bu ñuy wax césarienne gratuite loolu lu am solo la ndax jigéen ñi jàmbaar nañu jàmbaar boo xam ne dañuy ëmb sax nekk ci waar wi ba ay complications fekk leen ci te loolu bu président Macky Sall indiwul woon CMU bi ba dugal ci loolu maara day taal yi dina gën a metti moo tax président de la république li mu defal jigéen ñi bari na lool te loolu baax na ñu koy rappeler pour nit ñi xam ni jigéen ñi couche lañu bu am solo ci Sénégal dernier recensement bi ñu def bu ñu nee Sénégal ñaar la benn bi jigéen la loolu nag dañ ko war a jëmmal ba mu feeñ fépp tey jigéen war na mën a nekk sax président de la république am na jigéen premier ministre ñaan nañu yàlla institution yëpp ay jigéen jiite ko waaye boo xoolee ni Sénégal doxee di nga xam ni président Macky Sall bay na ci waar bu am solo président Macky Sall nag bi muy dem dafa joxoñ nit ne ko yow laa bëgg li ma fi def nga continuer ko jëmm jooju mooy Amadou Ba ma bëggoon wax tuuti nag Amadou Ba ci digganteem ak jigéen ñi ndax premier discours bi mu njëkk a def bi mu génnee dafa ne jigéen ñi yéen samay xarit ngeen te loolu dëgg la ci moom Astou Doucouré xam na ci dara ñun ñi nekk impôt xam nañ ci dara jigéen ñi mu yóbbu màkk kenn xamul nu mu toll donc loolu mu gën ko firndeel sax ba programme bi mu nga xam ne moom la nar a indi mu nekk continuité PSE jigéen ñi dañ ci am wàll bu rëy couverture maladie universelle dinañ ko yokk bourse sécurité familiale bi dinañ ko yokk mais surtout dafa am lu am solo lu mu wax mu ne man maay nekk président wu pouvoir d'achat nag kàddu nasaraat la waaye li muy tekki lu simple la mooy mën-mënu jënd ku la dig mën-mënu jënd ñaar la ko mën a defee ndax jënd ku koy def mooy ki nga xam ne poche am dafa am dara wala njëkk yi dañoo wàññeeku moom nag mu ne ci ñaar yëpp dinaa ci
intervenir dinaa yokk ci poche yi dara wàññi njëg yi na jigéen ñi bu loolu weesoo dama bëggoon nag nuyu waa Jàmm ak Tawfekh yëpp tey balaa may nuyu sax waa Jàmm ak Tawfekh damay dalal suñu gan yi ndax mun naa ne ay gan lañ duñu ay gan ndax Ndeye Niang moom suñu jigéen la ndax Modou Gueye bi ko fi yebal kooku du sama xarit du sama collègue sama mag la sama xarit la ndax lu ñu séq bari na lool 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 sama doomu ndey la li ci mujjee rek mooy bi sama papa génnee àdduna yàggul dara ci leader yi moom laa ci njëkk a gis dafa nekkoon réunion dégg ko ñëw ci ëllëg si mu indi fa ay teraanga yu mag indi fa nag indi fa ration indi fa lu ne ànd ak ay nitam yëpp nag moom ci boppam mu ñëw bu loolu weesoo ci guddi gi soxnaam Fatou Faye sama xarit ñëw moo tax Modou Gueye sama frère la te Ndeye Niang li nga wax dafa am solo Pikine am na ay doom yoo xam ne mën nañ ko représenter ndax yàlla dimbali nañu fii la ñu màggee fii la ñu jàngee fii la ñu amee lépp jot na nag ñu ñëw xeexal Pikine ndax ku nekk sa gox ngay xeexal te suñu mag ñi maanaam leaderu Benno Bokk Yaakaar yëpp man pour man war nañ leen tàllal loxo war nañ leen delloo njukkal nag ndax liggéey buñ fi liggéey bay nañ fi waar bu am solo moo tax ñun en tant que Jàmm ak Tawfekh tàllal nañ leen suñu loxo di leen wax ni ñun dañu ñëw pour yokk benn mbébét la ñu am mooy Amadou Ba gagné te loolu amuñu ci xàjj ak seen leaderu Benno Bokk Yaakaar yëpp di ci commencer par monsieur le maire Abdoulaye Timbo Mamadou Gueye sama frère suñu coordonnateur commune monsieur Pape Gorgui Ndong ak leader yëpp yu nekk Pikine di ci sargal nag ñu jigéen ñi ku ci mel ni honorable Awa Niang ku ci mel ni Thie Mbacké ku ci mel ni Aïda Sougou ku ci mel ni ñoom Paulette ñi ku ci mel ni suñu jigéenu Jàmm ak Tawfekh yëpp ñoo ngi leen ci woo di leen ci sargal bu baax a baax a baax di nuyu nag suñu coordonnateur national bi mooy Khadim Fall pour dellu si ci li ñu doon wax ci jigéen ñi suñu première visite de terrain Pikine ci yaayam la ma yóbbu ne ma man kii mooy sama sëriñ mooy sama lépp ma ne ko am nga sëriñ de yaayam ñaanal ñu moo tax fii ñu jëm ragaluñu ko Alsane Ndongo mii mooy secrétaire général bi mu nekk jàmbaar boo xam ne ku am yërmande ci yaayam la am yërmande ci ay sëram am yërmande ci soxnaam waaye ñii ñëpp nag dañoo am suñu mag boo xam ne du politique ndax politique mooy tax ñu naan diw lii la waaye Mame Laye Mbengue mii suñu mag la suñu référence la suñu modèle la te dañuy roy ci moom lu bare ndax premier jour bi ñu mag Xaadim ñuy ànd ci këram balaa loolu sax Xaadim daf ma ne yow ni ma la gisee nii nga mel gëm naa ni Pikine bu amee leader boo xam ne di ngeen déggoo Mame Laye lay doon mais premier jour bi ma ñëwee ñu war a waxtaan mu génneel ma li ngeen doon wax sànq maanaam peut-être li ngay wax sànq ci formation yi ay madaar yooyu yëpp dama ñëw fekk mu former jigéen ñi ba jigéen ñi defar ko bi ma ñëwee sama yaram dafa daw ma ne ko man de dinaa bokk ci ñi njëkk commandé parce que lii lu am solo parce que bi mu koy présenté daf ko présenté ak fierté nga xam ni kii bi muy jàppale jigéen ñi du démb du tey démb la suñu mag la suñu référence la suñu modèle la te macha allah fi nga teg sa tànk foofu la en tout cas mouvement Jàmm ak Tawfekh bii nga bokk di ko accompagner nekk suñu mag ñoo ngi lay féddali suñu kóllëre
di la wax ni la sa ñëw yokkute bu mag a mag a mag a mag la yow xoolee wuñ la collaborateur xoolee wuñ la camarade xoolee wuñ la loolu yëpp yow mag lañ lay xoolee bu loolu weesoo may nuyu mouvement Jàmm ak Tawfekh yëpp sama jàmbaar yi maa ngi gis Ndiaga chef de protocole Cissé Dia maa ngi gis Moussa Ndiaye Maam Cheikh maa ngi gis Cheikhou Ndong Maodo Sarr gaynde gi ñaaki mbeng mi génn léegi di leen wax ni Modou Samb di nuyu Modou Samb waaw Modou Samb ñoom Xawa ñoom Penda jàmbaaru Grand Dakar yi ñoom Assou Bay di féliciter nag Paulette ci organisation bi ndax macha allah journée bi jaar na yoon ñoo ngi lay féliciter bu baax a baax ci organisation bi maman nag lu tax ma koy nuyu di ko féliciter ndax ñun gëm bi ñu gëm ni jigéen ñi dañu war a am cër ci réew mi jeunesse su département bi yëpp muy góor ak jigéen parce que man gëmuma ñu naan jigéen mooy jiite Amazone yi góor ñi ñooy jiite jeunesse masculine gëmuma loolu man li ma gëm mooy ku compétent mën liggéey bi dañ ko koy jox maman loolu laa gis ci moom ñu waxtaan ci ñun ñëpp ne moom la ñuy dénk jeunesse masculine et féminine te macha allah boobu ba léegi mi ngi koy doxal bu baax di nuyu Awa Ba bu baax maam laay wax na ma ci moom lu bëree bari ci nu mu doxalee ci financement yeeg yëpp donc di leen wax daal ni le président Amadou Ba ñoo ngi nuyu les Linguères de Paulette di wax ni le président Amadou Ba lii ñu gis dal na suñu xel ci ne 24 mars bii di ñëw dina gagner au premier tour ndax élection présidentielle bu fekkoon concours la candidat yi mu jàkkaarloo yëpp da leen di raw élection présidentielle bu fekkoon jongante xam-xam la candidat yi mu nekk yëpp da leen di raw élection présidentielle bu fekkoon bëgg jàmm rek la candidat yi mu nekkal yëpp da leen di raw waaye léegi ñun bu ñuy tànn président de la république ci fan lañ ko war a teg est-ce que dañ ko war a teg rek ci ñemetee xuloo xeex yaakaaruma ko pour man réew mi dafa toll foo xam ne buñ koy jox nit dañ koy jox koo xam ne mën na ko yor na épaule yi te am na capacité uti ay fonds indi pour réew mi dox nit nag loolu bu ñu koy def bu ñu demee bay tànn leader dañuy tànn ki nga xam ne moo ñu doy ñun nag Amadou Ba moo ñu doy campagne bi Amadou Ba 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 donc nañu jàpp ni président Amadou Ba campagne bi suba dinañ ko lancer dinañ def lépp lu suñu képp lay kàttan suñu doole suñu ñàkk suñu deret ba mu gagné au premier tour maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax jërëjëf